bo amé chance yalla bolé la ci ndaw yi xalé yi top bëgg la nga déral la lu né da nga war tout temps di ñaan suñu borom saxal la ci djubal li bokku na ci ñiep japp ci donc lolu ñaax la la mi faddi le cœur du lion né li ngeer bay faali ñay faali sénégal yépp ci ñana sama jabar mom mi la may topé mi ngi états-unis waye bëggul raté ben minute même soy dawal sa dañ koy snapper wala ñukoy whatsapp en direct love you baby love you naturel comme ni ngeen ko defé dafa naturel du lenn lo xamanteni lañ ko préparé mais témoignage bi mu wax ci digëntém ak Aoumar Kolsek lolu lu deug lu mu mëna sédé la parce que li yaay di sentir ci dom mom lay sentir ndax té comme ni ko waxé yalla daf ni kuma xagn yaay di sa yaay kuma xagn bay di sa bay chaque jour ma wax ko té comme niñ koy waxé yalla waccu ci ko asaman ci nan karbu am magit am wala asan am wala cheikh am da koy jaar li ci nit rek xeyna tay di yaay jor fu mu waron taxaw bu baax ci domam té la yalla wax ne ko aw mari ko naka taxawal ci domam motax mu nek bëgg bu sincère bo xamantene ay domam nit nanguko parce que ku ci melni bishop fatou fi xam nga ku ci nek da nan qui est ma mère, qui est ma mère. On est une famille vraiment naturelle et sincère parce que moi, je suis dans le Tibir. Moi, je suis venu ici aussi qui est venu dans le Dekendo, qui est ma mère. Parce que Dekendo, moi, je suis parce que, comme je disais chaque jour, je suis venu dans le Dekendo. Parce que aujourd'hui, je suis venu dans le Dekendo. Mara day talib bu keur gi don tak dekkando ye ñeuk jox bala dara di xew kon dekkando moy mok carlo mo ñu kon nek sama dekkando bala ci mes frères non lañ ko doxale mu rafet
mu ñew gisante ak amarikol ku nek bëgg sa morom lool nak yalla mo koy def motax mu bëgg ko jappalé toujours ci sayed ak ci baté du grand théâtre motax mais dafa nek mama poule xam nga bëgg ko def ko comme domam bu mu sukk jur man lool dama ci insister parce que dom dafa neex ci xol te ku sañon sa dom gën la actuellement bu sañon dom di gën ko donc témoignage bi ñu def seen digënté ñom ñaar la quant à moi nak bëgg kenn xamuko man dama ko bëgg comme étant frère des fois damay dem comme étant un dom sax waaw parce que motax ñu japp ci lu bari xeyna tay comme niñu wax non dañu joggé makka tay waron nañu fekk ci ki mel ni tok di xol de loin parce que ñaña jigen ci man goor la ta nek fi motax tay yi dañ koy jema taxawal place am touti mais xamna ni kenn mënu remplacer ñaani ci côté Carlo tu vois à distance ni gérer ni aussi ñu essayer def ni man ta inshallah bu yalla mayul lu nangul grand théâtre mom ken waxatuko lolu mom c'est déjà validé inshallah merci beaucoup donc instant Carlo bu ngeeku bi li la won fi lañ koy tejé ba semaine bi yep ñu nak santé bi la donc do ndug ya may news concernant Carlo ak son entourage ba le 6 santé bi la santan waxtu na sa banna ya rabana yasir lana umur lana yalna la lepp yomb wala tul asir yalla ay jor jor di ñaan yalla xam leen aljana ñam ñep non la fa tek yaaji fi tey yeah yeah oh nam nam